Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokki internet yi nga xamante ne yéenay safoo Mouride Sadikh TV ñoo ngi leen di siyaaraat bu baax te di leen di ñaanal tawféex ak sëriñ bi ci doole Sëriñ Bamba. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu kàddu fekk leen ci jàmm ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. ñuy bëgg nag maanaam ngeen di abonné tey j'aime tey commentaire ndax loolu mooy may site bi nga xamante ne mooy Mouride Sadikh TV moo koy may doole ndax site bi nekkalu fi kenn lu dul waa Touba Ngoy nekkalu fi lenn lu dul dox ci maanaam ndigalul sëriñ bi. Mboolem jànkat yi nga xamante ne ñu ngi fii ci biir Touba Ngoy mboolem kilifa diine yi nga xamante ne ñu ngi fii ci biir Touba Ngoy loolu rek moo tax mu jóg ndax maanaam ni dëkk bi toll Touba Ngoy toll ni waratuñoo toog di jéggaani dara loo xamante ne maanaam day yokk suñu doxin waaw. kon ñu ngi sakkuwaat bu baax a baax ngeen jàppale nu te dooleel nu ndax ñun ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di ay ndaw dëgmal sëriñ bi bëgg rekk sëriñ bi bëgg nañoo liggéey waaw bëgg nañoo liggéey bu baax a baax waaye maanaam ak jàppale la ñu amul ak jàppale kon ñu ngi sakkuwaat bu baax a baax ngeen di nu dooleel bu baax a baax ci liggéey bépp bu mu mën a doon boo xamante ne tey jii nii sunu boroom gërëm na ko ñu ngi leen ci tàllal ay loxo waaw rawatina nag maanaam daaray sëriñ bi ndax amuñu lenn lu dul moom ku ne xam na ne fi mu toll nii ñu ngi dëgmal shahru ramadan mubarak nga xamante ne bépp Baay Faal bu mu mën di doon yaa ngi jaayante di waajal ndog yi nga xamante ne moom nga war a yóbbu sa sëriñ mu mel ni ki sëriñ bi mu ngi ci ndigalul laaj addiya yi weeru koor wi muy ndog yi nga xamante ne moom lay jëbbal sëriñ Moussa Mbacké Nawel kon bu ko defee bépp taalibe boo xamante ne yaa ngi aju ci moom wala ngay soppe boo xamante ne danga koo sopp te jëm yàlla ji rek tax ñu ngi lay woo ci liggéey boobu nga xamante ne mooy joxe ndogu yi nga xamante ne moom la sëriñ bi di laaj ñu yombalal ko bu baax a baax ndax maanaam ku ne xam na ne ab laaj neexul waaye joxe it neexul waaye nag sëriñ bi danoo bëgg dimbali rek moo tax muy dox di sonn tàyyiwul benn yoon saa su ne bu ndigal jotee muy laaj addiya yi di laaj sas yi ngir lan ngir bëgg ñoo dimbali donc moo tax leneen taxul kon nanu góorgóorluwaat bu baax a baax takkaat suñu laxasaay ba mu dëgër dooni Baay Faal waaw ndax ak Baay Faal dafa neex barke maam Cheikh Ibrahima Fall boo ko xesee ñam rek leneen ni àddina melul ni moom barke Cheikh Fall kon nanuy góorgóorlu bu baax a baax ak fépp fu mu mën di doon ak lépp lu mu mën di doon bu nee bëreet rek nañ ko ca fekk ndax mooy mën a tax ñu jëriñu fii kere yaman xëyaam ñu jëriñu ñuy soññaat suñu mbokku taaliba yépp bàyyiwuñu kenn muy góor muy jigéen ñu ngi leen di soññaat bu baax a baax ñu gën a jaayantewaat gën a dëgmal liggéeyu sëriñ bi ndax lenn nekku fi bu dul liggéeyal sëriñ Touba Xaadimu Rasuul waaw ndax loolu la Cheikh Ibra rawee góor ñi waaw Cheikh Ibra loolu dong la rawee góor ñi liggéey jaamu yàlla donc waaw fekkoon na fi ay góor yàlla yu mat nu doon waaw foo ñëw fekk fa fanweeri góor yàlla ak juróom-ñeent nga ñëw ñeent fukkeel leen sa tur fawqa leen am na foo jaar de kalimatul xaq bi nag dara daa meloon ni moom bu sunu boroom dogalee ñu nekk ay tuut tànk yu ndaw nekk ci kalimatul laa ilaha illallah muhammadu rasulillah nañ koy sellal balaa ñu ko yëkkati nañu jàpp ba sell tegu ci yoon wi ndax loolu ñu mën a jëriñ waaw kalimatul xaq
dara daa meloon ni moom ndax ba sunu borom ne inna salaata tanha anil fahsaahi wal munkar wal zikrullah akbar la ca tey waaw maanaam moo gën a gaaw maanaam ni ma la ko mën a misaale ci kaw adduniyaa gi maanaam kalimatul xaq mooy péage bi waaw boo bëggee ak dëgg te mu gaaw doonal Baay Faal jaar ci kalimatul laa ilaha illallah muhammadu rasulillah barke maam Cheikh Fall waaw kon ñu ngi wàcce waat foofu suñu kàddu bu baax a baax di sàkkuwaat ci mbooleem Baay Faal yi ci mbooleem taaliba yi ci mbooleem dongoy laxasaay yi waaw ñu ngi sàkkuwaat ñaan bu baax a baax ndax ay ndaw dong lan bëgg a liggéeyal sëriñ bi dong di xeeñtu sëriñ bi dong xeeñtu wuñ leneen barke maam Cheikh Fall kon ñu ngi sàkkuwaat ci yéen ñëpp ngeen dolle ñoo ñaanal bu baax a baax ba site bi nga xamante ne mooy Mouride Sadikh TV suñu borom defal ñu ci tawféex bu baax a baax ba fépp fu ñuy dégg ab télévision wala ñu fay dégg site internet suñu borom àggal ñu fa te barke maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom am na ko te mën na ko te ñu ngi koy ñaan ci barkeem sëriñ bi mu defal ñu ko barke maam Cheikh Ibrahima Fall. lu nu gën a roy Cheikh Ibra doy lu nu gën a roy Cheikh Ibra doy lu nu gën a roy Cheikh Ibra doy ay ndam rek la ñuy dolli foofu ñu jëm. Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV